waaw salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziar bu baax a baax di jiital ci nuyoo bi nag Serigne Abdou Mbacké Gueye di ko ñaanal yàlla mu may ko fan wu gudd waay te wéral ko di ñaanal mboolem mag ñi fi nekk ñëpp rek bàyyi kenn di leen ziar bu baax a baax di ziare Serigne Babacar mi nga àndal ci liggéey bi. xam naa fas yéene dellusiwaat rek ci liggéeyu lislaam bi nga xam ne ci la nekkoon muy ndaje mi doon def jëm ci wàllu laaj ak tontu incha allahu taala fas yéene ko tàmbaliwaat di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal na ci tawfiq di ñaan mbokk yi tamit ñu ñaanal nañ ci yàlla defal na ci tawfiq baax a baax yàlla setal sunu làmmañ te lépp luñ ci tontit mu dëppoo bëgg-bëgg suñu borom subhanahu wa taala te lépp jub. bismillahi rahmaani rahim mbokk mi day laaj mu ni ab téyeer la te soxna yi dañ koy nit ay modèles yoo xam ni mu leen koy ñawal waaye modèles yi dafa nekk loo xam ni soxna yi buñ ko solee du dëppoo ak islaam ni mu ko taamoo ci ab jullit bu jigéen ni mu war a solo muy laaj ba xam moom ndax dina dagan mu ñawal leen ko wala déet. waaw jërëjëf mbokk mi liñ koy tontu rek mooy xam nga mbokk moo xam ni day ñawlu faaw mu xam li muy ñawlu lan la ci jublu ndax lu muy sol la loo xam ni daf koy génne ci biti te bu ko solee génn lii lislaam digle ñu nëbb ko ci jigéen muy awraam dana ko nëbb wala déet. jigéen moom awraam yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko leeralan nee na al mar'atu kulluha awra la wax ma ada al wajh wal kafayni maanaam jigéen léppam awraam la ba mu des xar kanamam ak ay dénqam kon lépp loo koy ñawal rek daa war a jot waaye lim ciy laaj mooy ndax moom daf koy sol di ko génne te du ko boole ak lenn loo xam dina jotal ay yére mul déet wala bu ko solee xëy na këram la koy sol ci biir këram dong la koy sol wala déet maanaam loolu faaw mu xam ko bu fekkee ne nag yére yu muy sol nag di ko génne nga xam ne fi mu ko solee ay cëram di génn ci biti te mu xam ni bu ko ñawalee loolu lay demee kooku dëgganul mu koy ñawal ay yére su boobaa dëgganul mu koy ñawal waaye am na ci ñoo xam léeg-léeg dañuy ñawlu ay yére yoo xam ne xëy na seen borom kër a tax ñu koy ñawlu nga xam ne dañ koy sol seen kër ci kanamu seen borom kër rek moo tax ñu koy sol moo xam yére yu yaraax la moo xam yére yu gàtt la waaye su fekkee ni da koy sol ngir génne ko nag te nga xam ne loolu lay def kooku dëgganul tailleur bi di ko ñawal li ko waral nag mooy yàlla subhanahu wa taala dafa wax ci alquran ni wala taawanu alal ismi wal udwan maanaam bu leen jàppalante ci bàkkaar ak noonoo kon li war jullit mooy muy jàppalante ci ak mbaax ak ragal yàlla waaye bañ a jàppalante ci lépp loo xam ne indi bàkkaar loolu nag bu mu jaaxal kenn ndax yàlla subhanahu wa taala moo wax ci alquran ni wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min xaytu la yaxtasib maanaam képp koo xam ne rek dafa ragal yàlla ci suñ borom subhanahu wa taala moo koy defal ak yombal maanaam génne ko ci jafe-jafe boobee mu nekk daal di koy jox wërsëg woo xam ni du ko sax foog du ko xalam waxaat na ko feneen ni wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra maanaam képp ku ragal yàlla rek yàlla dina def ay mbiram ak jàppandel kon kooku na gëm yàlla te xam ni li mu war a def mooy képp ku muy ñawal na ko ñawal loo xam ni day dëppoo ak sharia su ko leeree ni da koy génne ci biti waaye su ko leeree ni nag xëy na jombul ca këram lay yem boobaa loolu moom dara nekk ci wallahu taala alam. bismillahi rahmaani rahim mbokk mi lay laaj mu ni am mbokk ñi nii moo xam ni yàlla may na ko mu am wërsëg bu mu tabaxee ba noppi wér te ajiwul màkkam mi laaj ba xam ne ci am bàkkaar wala déet. beneen bi ci des it muy ndax am mbokk mën naa ajali mbokkum jullitam bu dee laaj bu njëkk bi de aj moom dafa am ay sart yoo xam ni
suñu borom subhanahu wa taala moo ko digle te aj moom mooy képp ku ko mën rek man istataa ilayhi sabilan la waxoon, mooy képp koo xam mën nga ko benn yoon rek nga def ko. istitaa bi nag liñ ci wax mooy man gi mooy danga koy man ci sa wàllu alal, waaye danga koy man ci sa wàllu yaram, maanaam nga am wér gu yaram. léegi nag dañuy taamu foofu nag mbokk mi mu fay ay borom yi nga xam ni moom la ameele, su ko defee mu doog aj. léegi nag bu dee bor yoo xam ni nag dafa aju ci lu mel ni bor boo xam ni banque la, waaye nag bor bi dañ ko wutal app boo xam ne ay at la ca kanam da ko war a mën a mottali mu mat, kooku borom xam ni wax nañ ni boobu duñ ko ci boole, bor boobu duñ ko ci boole. waaye bor bi ñuy wax mooy bor boo xam ne ko siq mbokkum jullitam, su boobaa waxees na ni li mu war a def, li mu war a jiital mooy fay bor booba ba noppi, bu desee alal yu mën a ajee mu doog a aji. waaye nag bu dee wàllu tabax bi moom, tabax moom dafa bokk ci yi nga xam ni lislaam taamu na ko muy dëkkuwaay, ab jullit war koo am lu mën faa suturaal boppam. boo tax tabax bi moom dafa nekk loo xam ni lu munta ñàkk la ci jullit bi, su ko mënee jiital ko ndax foofu lay suturaale ak njabootam. waaye bu yàlla dogalee daal moom mu am alal joo xam ni mat na li ñuy laaj ci kuy aji, su ko mënee li mu war a def moom mooy aji, ndax farata la ci moom mu aji. waaye su fekkee koo xam ne yàlla dogal na ko mu am loolu ba pare ajiwul nag, loolu moom su boobaa moom day am bàkkaar moom. waaye nag tabax ak kër nag ba pare ak wér te ajiwoo tamit, loolu mënta tax nga am ci bàkkaar. bu fekkee tabax bi maanaam kër gi ngay tabax day nekk ab dëkkuwaay boo xam fa ngay dëkk yaa ak sa njaboot, loolu moom jiital ko daa gën, ndax fa ngay suturaale sa njaboot. waaye soo ko defee ba noppi nag, bu la yàlla dogalee nga am lu tolloog li nga war a aji, su boobaa mën ngaa daal di aji. bu dee bi ci toppaat muy ajali keneen nag, loolu moom bu dee ci ngirum Maalik dañuy wax ni kiñ ko mën a defal daal mooy koo xam ni dafa génn àdduna mu néseroon bëgg a aji far yàlla mu génn àdduna, kooku moom mënees na ko ajali. ndax li ko waral mooy amoon na soxna soo xam ni yàlla dafa dogaloon mu ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ko wax ni ko sama waajur de dafa néseroon bëgg na aji Makka, yàlla dogal nag mu jul aji, ndax mën naa koo ajil. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko ndax bu amoon ab bor doo ko fayal bor bi, ndax bor bi yàlla moo gën a yeyoo fay. kon xadis bii dañ ciy dégg ne rek kon dagan na ci jullit bi mu ajali ku faatu, koo xam ne néseroon na bëgg a aji ajiwul. wax ne nag du farata, waaye lu ñu sopp la rek, bu ko deful woon it dara nekku ci, kon mën na ko ajali su boobaa. kon liñ ciy déggee rek moom mooy xadis boobu dañ ciy déggee ni mën naa nekk. am na yeneen xadis tamit yoo xam ni am na ci, kon su boobaa daal ki faatu daal lañuy taamu ñu ajali ko. waaye kii dund moom dañuy wax ni kooku moom ginnaaw mënu ko rek na bàyyi mën ko, wallahu taala alam. bismillahi rahmaani rahim. mbokk mi lay laaj mu ni ndax nit mën naa ajal moroomu nitam, maanaam moroomu jullitam te moom ajeegul mag. waaw dañuy wax ni maanaam xam naa li mu bëgg a laaj mooy mu jël alal xam naa jox keneen, xam naa jumul loolu la ci jublu, ndax bu dee moom ci boobu mu dem boobu tontoon naa ko. waaye xam naa li mu bëgg a wax mooy nit jël alal jox keneen mu aji te moom ajeegul, waaw lu mel ni waajuram wala mbokkam wala yu dem noonu. waaw loolu moom li ci gën mooy mu aji Màkka moom, ginnaaw moom da koo war, mooy mu jiital ko moom ci boppam mu dem aji, ndax moom la nekk farata ci moom. waaye bu dee ay waajuram ak ñeneen ñi ci des nekkul farata ci ñoom, kon moom mu aji moom mi nekk ci farata ci moom mooy li nga xam ni moo gën, ndax mu wàcc ko. donte ba nga xam ne wuute nañ ci sax, ndax bu dee ci
yenn ci malik yoon yi am nañu ko daganal wax ni dagan na maanaam mu def ko, waaye ñu bari ci fuqaha yi daal ñu ci ëpp ñoom dañ ni loolu dëgganul. ndax man jàpp naa ne loolu moo gën a lënk ni ndax ginnaaw moom la war, moom moo war a njëkk aji, ñeneen ñi warul leen. su ko defee bu ajee ba noppi nag mu doog leen a jox ñu aji. wallahu taala alam. bismillahi rahmaani rahim. mbokk mi day laaj mu ni jottali daal la bëgg a xam daal moo di atem ci diine jottali yi ñuy def ci julli, maanaam imaam bi bu waxee allahu akbar ñu jottalil ko. day laaj ba xam ñu ko diine gisee. beneen laaj bi tamit mooy dafay seetlu ni daal imaam am na ci imaam yoo xam ni bu ñu jullee ba pare dañuy bu ñu sëlmalee ba ñu def seeni ñaan ba noppi dañuy wëlbatiku jàmmaarloo ak mbooloo mi wala jàkkaarloo ak mbooloo mi di ñu tàllal seeni loxo mu leen ñu ñaanal. muy laaj ba xam ñaan googu ndax dëppoo naag lislaam wala déet. bu dee laaj bu njëkk bi nag muy wàllu jottali moom waxes na ni jottali ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daaw ñu ko def. li ko daan waral nag mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan julli moom saa bu waxee allahu akbar ñëpp dañ koy dégg. loolu tax daawuñu ko jottali, ndax jottali moom ci ngiru Malik dañ koo sib, dañoo sib ñu jottali. ginnaaw ñoo ngi dégg rek, ñoo ngi dégg li ñuy wax rek, daanaka jëru jottali moom. waaw waaye nag su fekkee ni nag borom xam ne dañ ni bu fekkee dañoo nekk ci circonstances yoo xam maanaam ci maanaam mbir yoo xam ni maanaam tolluwaay boo xam ni bu ñu jottaliwul ñiy julli topp ci imaam duñ dégg li imaam di wax. su boobaa nag jottali gi moom dañ koy daganal foofu, ndax suñ ko jottaliwul nit ñi duñ mën a topp ci moom, duñ mën a topp ci imaam bi. loolu waral foofu borom xam mi daganal ko foofu. waaye bu dee jamono yonent bi moom daawuñu ko def, ndax wax yàlla mbooloo mi yonent bi su musaana jottali bu musaana wax allahu akbar ñëpp dañ koy dégg, moo tax looloo tax daawuñu ko def. waxees na ni comme mi ngi mel ne rek ay mbooloo mu ànd nii, maanaam juróomi nit ñett fukki nit wala yoo xam bëriwul lool, daanaka jëru ñu jottali, ndax bu imaam waxee ñoom ñëpp dañ koy dégg wax dëgg yàlla. waaye nag su fekkee daa toll foo xam ni bu ñu jottaliwul ñeneen duñ dégg, léeg-léeg sa ngeen seetlu ko ci jàkka yi am loo xam imaam bi li muy tari sax duñ ko dégg. waaw li muy wax duñ ko dégg. su boobaa foofu jottali dañ ko fay tàmmu ndax mbokk yi dégg ko bu baax. ñaareelu laaj bi nag mu jëm ci imaam bi nga xam ni day ñaan, maanaam maam moom di tàllal mu leen di ñaanal. bu dee loolu moom amul cëslaay ci diine, loolu di sunna. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daaw ko def. musaa na ñaan def baaqiyaat saalihaatam wax dëgg yàlla ci gëstu yu ñu def yëpp di borom xam yoo xam mooy daaw ko def, daawul ñaan. mbokk yi nag am na ñu koy def, waaye loolu moom saxul ci sunna. kon li gën nag mooy kenn ku ne ñaan, loolu moo ci gën. xëy na jombul nag nit ki mën na koy def ngir taamu imaam ñaanal ko wala yu demee noonu, waaye loolu moom ci cëslaay daal ci cosaan ci diine loolu moom du sunna. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daaw ko def. wallahu taala alam. bismillahi rahmaani rahim. mbokk mi day laaj mu ni day gis ay mbokk yoo xam ni dañuy jël ak jur gu baree bari mel ni ay xar yu baree bari di ko jox ay kilifa mel ni ay sëriñ wala ay borom mi barke, moo xam kilifa yi diine leen wala kilifa yi aada lañ, di leen ko jox te dafay weesu ñoo xam ni fa mu dëkk ñoo leen ko gën a yellool. loolu lay laaj ba xam moo ci gis-gisu lislaam. liñ ciy todd de mooy dañuy njëkk a xool ba xam loolu muy def lan la, ndax lislaam leen lu ne daa am lu mu ko tuddee. am lu muy wax saraxe, am lu muy wax azaka, am lu muy wax maye. bu dee azaka nag dafa am ñoo xam ni ñoom lañ ko war a jox, te yàlla moom lim na ko muy juróom-ñett ñoo xam ni ñoo ko war a lekk, boobu leer na. kon ñooña rek la ko war a jox, mënu koo jox ñeneen ñu dul ñooña. bu dee ab saraxit dafa am ñun ci taamu, mooy ñi nga xam ne dañoo ñàkk, ñu mën leen a dimbali jox leen sarax boobu ngir ñu mën caa dimbaliku ngir faj seen aajo. mu am loo xam ne maye la,
maye nag moom mën nañ koo jox ku ñàkk, mën nañ koo jox ku am, ñaar yëpp mën naa nekk. maye moom maye la. léegi nag foofu dafa mel ni bu fekkee boroom da koy joxe dañ koy laaj lu mu ci jublu, ndax moom asakaam ji muy génn la di ko joxe, su boobaa am na ñu ko war a jox, wala boog day saraxe. kon bu dee saraxe moom na seet ñi ñàkk mu jox leen ko, rawatina nag ñi ko jigee moom ñoom ñoo ci gën a yella. waaye su fekkee day maye nag, maye moom taamuwuñ ci ku ñàkk rek, waaye mënees na koo defal ku am, mënees na koo defal ku am. bu fekkee day maye rek moom mën nañ koo maye ku am, mën nañ koo maye ku ñàkk. léegi nag fii xam naa buñ ko doon laabiire nag dañ koy laabiire rek, ndax fi toll nii ci wàllu xëy na laaj bi mu laaj am na ñoom ay kilifa lañ ko jox, ay sëriñ. am na ci sëriñ yoo xam ni buñ leen ko joxee ñoom it dañ koy joxewaat rek, seet ñi néew doole ñu jox leen ko. ñoom noonu la ñuy def. su boobaa tamit bu dee loolu ginnaaw daa maye woon moom loolu dara nekku ci. am na ci ñoo xam ne ay kilifa lañ koy joxit yoo xam ne duñ ay sëriñ, waaye kilifa yi diine la ñuy nekk, wala kilifa yi àdduna la ñuy nekk. joomul ñoom it xëy na ñu joxaat ko ñi néew doole. waaye ala kulli xaal suñ ko doon laabiré daal mooy li gën a lënk daal, li gën te gën a yaakaaru mooy mu seet ñi néew doole mu jox leen ko. loolu moom mooy li gën. waaye ginnaaw ci buntu maye la nekk rek moom bu mu ci defit sharia du ci am bàkkaar, ndax day maye. wallahu taala alam. xam naa li ñu ciy yokk rek mooy bu ma waxee maye, hadiya ci maye la lay bokk. hadiya nit ki li muy jox ab sëriñam loolu ak may la tudd. koo xam da koy jox ab sëriñam day dugg ci cadre boobu, looloo tax ñu koy wax. wallahu taala alam. bismillahi rahmaani rahim. mbokk mi day laaj mu ni ndax jigéen mën naa ziyaare ay bàmmeel, ay armeel. mu laaj tamit ni ndax jigéen gu gis baax mën na caa bokk. koy tontu mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam de ca njëlbéen dafa tere woon ñuy ziyaare ji ay bàmmeel, ba yaa mu diglewaat ko ni nañ koy ziyaare, ngir xam na ni njariñ lu bari moo ci nekk, ngir nit ki ne ci waaroo ci dellu ci suñu borom subhanahu wa taala, te loolu njariñ moo ci ne. ba tax na ci boroom xam-xam yi daal rawatina ñenn ci maliki yoon yi daganal nan jigéen dem ziyaare ji bàmmeel. su ko defee tamit jigéen gi gis baax it may nañ ko mu def ko, ndax dañ ko xiyaas rek ci jigéen gi nga xam ni day añ màkka, yàlla dogal mu gis baax. dañuy wax ni su boobaa dañ koy tere mu wër kaaba gi, waaye yeneen jaamu yàlla yi ci des yëpp mën na koo def, ba mu des wër kaaba gi rek lañ koy tere. ci lañ ko xiyaas ni ginnaaw mën naa def yeneen jaamu yàlla yi ci des yëpp, kon day dugg ci cadre boobu ni moom it mën naa ziyaare ji ay armeel. wallahu taala alam. bismillahi rahmaani rahim. mbokk mi day laaj mu ni moom dafa fàttee julli fajar këram, ñëw ba ci jàkka ji di julli si suba, fekk imaam tàmbali. bi laaj ba xam moom day julli ñaari rakkay fajar yi wala day ànd ak imaam julli suba. xam naa liñ koy digal de mooy mu ànd ak imaam moo gën, mu ànd ak imaam moo gën. su ko defee mu bàyyi ba jant bi fenk rek, ba am fanweeri minute rek mu daal di julli fajar, moom moo gën. su ko defee li ko sabab nag mooy mu dab julli mbooloo gi dafa gën mu ànd ak mbooloo mi. yaa ànd ak mbooloo mi bu ko leeree ni nag moom mën na fee julli ñaari rakkaay fajar yi ba noppi te imaam du noppi, te maanaam mu julli fi ñaari rakkaay fajar yi julli ko ba noppi te imaam du noppi. te li ci gën, li ci taamu sax mu julli ko ci biti jumaa ji, bañ koo julli ci biir, ci biti jàkka ji bañ koo julli ci biir, moom moo gën. su ko leeree mën na ko faa julli ba noppi te imaam du noppi, ngir mu mën a dab ngeneelul mbooloo mi, moom moo gën. wallahu taala alam. waaw jërëjëf Serigne Babacar Gueye, ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm ci ni nga taxawoo émission bi. am na solo loolu wax dëgg yàlla. ci laaj yi comme ni mu naan mel rek, tey na dal na ànd naa ki teggin. ñu ngi lay ñaar rek yàlla ma fekk saw fan yii may la wér bañ yàgg ko ànd lu bare bari di wax amin rek ci ñaan yi, te ñu bokk ñun ñëpp.
te di ñaanal mbokk yëpp rek yàlla may mu jàmm ak salaam ak tawfiq te saxal ñu ci islaam def ñu ay taalibe Sëriñ Tuubaa saa su nekk di sàkk ci ñëpp ñaan rek te di xamle nit ñi rek ni nit moom daa matul xëy na ñu jéem rek dina nabi rek jéem a góorgóorlu waaye nag lépp lu ci manqué rek ñu xam ne doomu aadama moo matul ci lu nuru luy mat rek ñu xam ne yàlla suñu borom la subhaanahu wa taala kon ñoo ngi wàcce suñ kàddu foofu rek ba alxames bi di ñëwaat incha allahu taala di ñaan yàlla rek ñëpp fekk ko te tal ko wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakatu